أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. النبي صلى الله عليه وسلم di sant borom bi subhanahu wa taala bu baax mi ñu tawfeexale ñu fekkale ñu dugg ci weeru koor wu tedd wi di weeru koor. ñaan yàlla subhanahu wa taala mu àggaleel ñu ko defal ñu ci jàmm, nangul ñu suñuy jaam yàlla, defal ñu ko defal ko mboolem ak jullit. ñu ñëw nag ci waxtaani koor, waxtaan wa am ci attey koor ak i atteem ak ay ngëneelam. ñu bëgg a xamee ni koor mu ko waxee li muy tekk baat bi ci arab mooy siyaam. baat bi li muy tekk dëgg-dëgg mooy al imsaak, mooy jàpp sa bopp, jàpp li ñu naan jàpp dënn, jàpp sa bopp walif ngay lekk wala ngay naan fiiru bëccëg bi ba timis yu jot. buñ ko bëggee firi ci sharia nag mooy ak jaamu yàlla la goo xam ne ci li nga aji di jàpp sa bopp walifu lekk ak naan ak mboolem luy dokk yàq koor jaare ci jullit bi àgg ci biir dale ko ca jant ba di fenk ba ba jant ba di so. loolu mooy koor nag doon loo xam ne ci bokk na ci ponk lislaam juróom, nekk ci ñeenteelu ponk bi ginnaaw bu ñaari baate yi seede yi jàll, julli jàll, joxe asaka jàll, koor ma ci topp di farata joo xam ne fii di ponk ci lislaam, di farata ji yàlla farataal ci jaamam yépp. te loolu yàlla moo ñu ko wax ci alquran. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam netti li ko borom xam-xam yépp dëppoo ci, ndax yàlla nga wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. yaa ayyuha alladina amanu ay yéen ñi nga xamee ne gëm ngeen, kutiba farataaleef na alaykum ci yéen as-siyam, koor kat lu ñu farataal la ci yéen comme ni ñu ko farataale ala alladina min qablikum te ña leen jiitu woon. ñu gis ne kon koor yàlla daf ko doon farataal ci xeet yi nga xamee ne moo jiitu yépp ba ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. donte koor yi nii ak defee nii mën naa wute, waaye lépp rek koor la woon. te bit bi mooy laallakum tattaquuna, ndax yéen ngeen ragal seen borom subhanahu wa taala. ragal yàlla nag mooy taxawee ndigali yàlla yi, bàyyi ay tereem. kon li gën a fës ci li tax ñu farataal koor ci ñun mooy ak taqwa, mooy def ko ne yàlla def koo digle. waaye taqwa itam mooy def li la yàlla digal te bàyyi la yàlla tere. bu dee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci rotal dinañ ci hadis bu wér moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buniyal islaamu ala xamsi, islaam kat ñu ko fande ci juróom. ba mu tuddee njëkkee ba noppi bokk na ca lam ca wax mooy wa sawma ramadaan, ak weeru koor.
kon limaale na ci juróom yooyu weeru koor. kon weeru koor ci li ñu naan la 5 ci l'islam 5 yi nga xamee ne moo fondé l'islam mooy keno yi mooy ponk yi koor ci la bokk. te koor ci la bokk ay itam boroom xam-xam yépp dëppoo ci ne koor farata la ci ab jullit bi nga xamee ne mën na ko te amul benn ngànt moo xam muy góor la wala muy jigéen. koo xam ne si dafa weddina farataay koor kooku gaa manes na koo jàppe sax ku nekkul ci lislaam manes na koo jàppe sax koo xam ne si lislaamam yoratu ko xanaa bu génn ci diini bi murtad. koor nag ci mu war mooy ab jullit bépp jullit boo xam ne fii majeur na mu kàllaf la boromum xel la du gone qaadirin ala sawmi doon ku mën a woor maanaam amul benn ngànt moo xam góor la wala muy jigéen. bu dee jigéen la nit ci sàrt mooy mu set ci deret moo xam deretu wasin la wala deretu baax mu set ci. su fekkente ne bi yooyu dajee na kon kooku mooy ki nga xamee ne moom moo war a woor. woor nag balaa mën a wér da ci jiitu mooy yéene. moo tax na koor dañuy rëy rëy ñaari farata rek la am li ci jiitu mooy yéene koor ndax genn koor mënul wér sans ñu koy yéene wala boog kooru farata ak koor bu mën a doon. yéene nag ci kooru koo xam ne ci weeru koor la matalan daf ko war a yéene balaa jant bi di fenk. yéene bi danga ko war a fanaanoo bu dee weeru koor la saa suñu waxee ne jant bi sona ñu ne weer feeñ na rek nga dégg ko nga fanaanoo yéene bi nga fas yéene maa yéene fas yéene maa koor loolu sax tudd waaye wàccaay yi nga xamee ne mooy wane ne ñu ngi ci koor yaa ngi koy def rek ngir bëgg a xëdd ak waaj a bëgg a xëdd loo xam ne dawoo ko def loolu rek doy na yéene loolu tudd ci sa làmmiñ ndax yéene ju mën a doon ci noonu la ci jaamu yàlla mu ne yéene moo ci jiitu waaye di ko wax ci saw làmmiñ su budul koo xam ne ci dafa jaxasoo koo xam ne ci am xelam day jaxasoo bu ko waxut du ko mën a xam lu kooku daal koo xam ne was-wasa daf koo jàpp ñeen borom xam-xam yi wax dañu kooku mën na koo tudd. kon su fekkente ne bi yéenewul dafa war a yéene ba fa avant jant bi balaa fajar jot. su fekkee yéenewul nag ba jant bi fenk weeru koor kenn du ko yéene digg bëccëg. koor mu ne su ko yéeneel digg bëccëg kon guddi lañu ko yéene loolu. waaye bu doon kooru ngàtt nga masalan kooku mu def na ko yéeneel digg jolloor man ngaa xëy masalan ci lu dul weeru koor xëy ba yoor lekkoo naanoo nga yéene koor kon loolu mën na nekk. waaye bu dee weeru koor nag koor farata moom loolu mënul nekk yéene ji dañ koy fanaanoo. loolu la li ko nekkale mooy xadiisu ibnu Umar mi jële Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa yasuumu illa man ajmaa siyaama qabla al-fajr. koor daal kenn du ko def ndare ko dafa dogoo woor avant fajar dog naa woor fas yéene woor avant fajar mu def ko kooku mooy ki nga xamee ne kooram ñu wér wa illaa koor gi mënul wér. mu wuuteeg nag yéene nag moom bu dee mu wuuteeg yéene nag ci kooru ngàtt nga kooru lu dul weeru koor masalan boobaa mën naa nekk ci bëccëg ndax it jël na ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mas naa dugg ci Aïcha daf koy laaj nga ne bis ne ko est-ce que am na dara lu fi ne lu mën a nekk mu ne ko déedéet
mu ne ko ah kon de naa far woor rek kon damaa woor noonu la continué moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam